tey nag ñoo ngi dalal Serigne Cheikhouna Ndiaye boroom xalima gi di boroom seetu loxo yi di xiraatul kafi tey nag ñu bëggoon a xam kan mooy Serigne Cheikhouna Ndiaye moom lañ bëggoon a xam. asalaamaaleykum wa rahmatullah. aleykum salaam. maa ngi lay siyaare Serigne Saliou di la nuyu bu baax di am kontaan ak mbégte ci dalal ngeen dalal fii ci Xasaayid TV. waaw loolu nag danaa sawatoon ci loolu ndax Serigne Cheikhouna Ndiaye ci jaar-jaaram moom. dafa mat a leeral. ndax li tax mu mat a leeral mooy. doomu aadama yi bari dañ lay gis xale yi di gis ak doxin. duñ xam foo jaar duñ xam noo def ba am lii duñ xam noo def ba mel nii. loolu duñ ko xam te da leen di réere. moo waral baat yu bari mën nañ ko teg sa ginnaaw te duñ xam nan naka la. kon loolu danaa sawar bu toll ci. Serigne Cheikhouna Ndiaye nag wax dëgg yàlla. mi ngi jàngee Touba yaroo Touba màggee Touba. léppam di sëñ Touba. mu gëstu xam-xam wax dëgg yàlla ca la mbaree. ginnaaw bu mu jugee daara ja. jàng na daara yi baree bari nag wax dëgg yàlla waaye daara ji nga xam ne ci la mujjee jàng muy daara Serigne Saliou Sall. fa la jàngee alxuraan mujjee fa wàcc fa ñetti yoon. ba mu fa jugee nag wax dëgg yàlla nag dem naa jàngi xam-xam ci sama waajur daal may yebal jumaay Touba ma di fa jàngee xam-xam. ci barabu Serigne Mourou Moustapha. daan fa jàngee xam-xam la yàgg ci laa jógee nag dem naa jëmm ji ñuy wax Serigne Saliou Lo. nekkoon kàcc bëgg ba ma jàng naa fa xam-xam. moom as tuuti laa fa jàng. daal fay jógee nekk nag di jàng ko xasaay di yëkkati xasaay di. ci ni may yëkkati xasaay di nag ci laa di gëstu asraar. asraar bi metti woon loolu wax dëgg yàlla sëñ Saliou. ñu gëstu ci gëstu bu metti gëstu tar gëstu boo xam ne metti woon na loolu wax dëgg yàlla waaye nag li muy metti taxul woon benn doomu aadama xamoon suñu metti ndax dañ ko daan nëbb. ndax doomu aadama bu bëggee dara rek faaw mu nëbb ko. wala lépp loo bëgg ko jot rek faaw nga nëbb ko. ci ni ñuy gëstoo xam-xam nag wax dëgg yàlla ci lañ ci dar ay tartar yu metti daj ci ay guddi yu metti maanaam liggéey yu bari yoo xam ne wax dëgg yàlla suñu liggéey yooyu yëpp li ko waraloon mooy. weddi tuuma mooy nit ki daa bëggut a liggéey wala daa bëgg a seex wala daa bëgg a nàngam dafa bari woon ñu ko daan wax. day seex-seexloog day paapaalu. waaw day seex-seexloog day mag-magloog. day paapaalu mooy loolu nag ma ci profité di wax ne. nit ki lu mu bëgg rek nañ ko bàyyee ndax nit ku lu mu bëgg moo ko jëriñ. dëgg ndax nit ki paapaalu wala muy seex-seexlu wala muy mag-maglu. xamal ne mag ña fi nekkoon ñëpp ay booba ñuy nekk ay mag booba ay gone lañ woon jamono jooja. waaye dañ baatu mag ñi boo ko déggee. ñooñu ay gone lañu woon waaye maanaam ci ñun ay mag lañu doon. dëgg la te ñooñu booba dañoo am fuñ tolloon. tey daanaka mën naa ne ci saaxir ñu booba ñooñu ngi tolloon comme ñu ngi toll nii ñu ñuy wax rek coore noonu lañ tolloon. dëgg la waaye teewul dañoo amoon luñ gëmoon am luñ bëggoon. moo waraloon ñu nekkoon ca lañ nekk. sori bolal nag wala di gëstu xam-xam nag taxut a bon ndax lépp lu baax la. te nit ki bu koy def rek. bu ko jàppee ku nanguta liggéey bu ko jàppee kuy caaxaan. loolu ma ciy profité di ci soññ ñëpp. Serigne Cheikhouna nag wax dëgg yàlla ginnaaw bi may gëstu xam-xam nag metti woon na ci mbokk yi metti woon na ci lépp ndax da nga daan dégg lu ne. dañ la daan yedd nangoo am jom. nangoo teral say waajur. nangoo am lu baax. yëpp da nga ko daan dégg. bu metti lool ndax dëgg yàlla ndax ku sañoon baat yooyu duñ la ko wax. waaye mu metti lool mu tar lool ñu góorgóorlu nekk ci rek wax dëgg yàlla gëmoon ko nag. nit sax war nañu bataay yi. ñu bañ a tudd waaye nit war nañu bataay yi. jënd ay jiin jox ñu dañu ñoo bëgg ngeen sumbi sa yére yi. ñun nag wax dëgg yàlla ko ñu xam ci famille xam na suñu famille ñun liñ gëm commerçant lañ. ay liggéey lañ gëm te moom lañ gëm. ñun nag leen lañ oxta woon mooy ci sama wàllu maam nag asraarkat la woon. muy sëñ ma Yaasin Njaay ñu bari xam nañ ko fii Touba. waaye nag ñi ëpp ci sama famille nag wax dëgg yàlla liggéey lañ gëm. yàlla dogal nag man maay ki nga xam ne wax dëgg yàlla bi ma ci rek damaa jublu ci xasida yi di nekk jàng ko xasaay waaye di gëstu ji asraar. bi cool yi baree ñëpp di wax ma daal di jóge noonu nag daal di bàyyi loolu. bàyyi maanaam toog bi. teewul may nekk ci jàngum xasaay mi. dem di liggéeyi. waaye liggéey bi ne liggéey naa ko sëñ Saliou te mënuma cee am dara. waaw foofu laa bëggoon a ñëw. te wàllum liggéey. liggéey Cheikhouna Ndiaye maanaam. su ma la doon limee samay liggéey tey ji mën naa laa wàññal maanaam 20 wala fanweer liggéey yoo xam ne liggéey naa ko. te mënuma cee am aw 20 mënuma cee denc dara. waaye dama daan def lu ma mësaana liggéey dama koy dajale. dem gëstu ji ko xam-xam.
ak teral jox ci sama waajur bu jigéen. boobu sama waajur bu góor mi ngi bitim réew. sama waajur bu jigéen moom laa desee. te moo nekk ci man. mu metti loolu ci côté ma nekk ak moom. yàlla dogal na ci noonu wax dëgg yàlla ñu nekk ci. ñu nekk ci xasida yi. nekk ci xasida yi nekk ci gëstu mi nekk ci liggéey bi. waaw si maanaam. waaw liggéey yi nga liggéey maanaam nga am yoon ci jukkil rek. waaw pour ñu xam. waaw comme ñi nga xam ne dañuy bëgg xam liggéey yi ñu jaar ndax ñu bari dañ may faral di wonan ma suñu Cheikh xamoon naa la bi ngay jaay café ñi naan xamoon naa la bi ngay jaay mburoog mayonnaise yooyu yëpp nag dañ ci daan dajale luñ masaana am rek dañ koy dem yóbbu ko ci magum borom xam-xam mu jox ñu ci xam-xam ndax am na mag ñoo xam ne dañ lay laaj boobaa am na juróom-ñaari junni lañ lay laaj ñu jox la wenn xawaatim wala ñu jox la wenn turu yàlla ismulaal azam wala ñu lijjanti loola 20 junni nga indi ñu jox la talsam yooyu yëpp dama ko daan def di ko jëfandikoo yàlla dogal na ci yooyu ma di ko jëfandikoo nekk ci di liggéey bokk na ci liggéey bi ma liggéey bokk na ci di jaay promotion portable loolu daanaa ko liggéey. wàllum abonnement ak téléphone ci sama place benn nijaay. maa ngi koy nuyu bu baax. sëñ Modou. maa ngi koy nuyu bu baax wax dëgg yàlla ñuy liggéey place am. loo ma saan am nag ndeysaan la ma koy dajale. ñu naan fooy dugal sa xaalis am na ñu ma laaj naan fooy dugal sa xaalis li may am rek dama ko dajale. di bugg ci mag mu jox ma tur yàlla ma denc. bu ko defee di góorgóorlu nag ci jaamu yàlla ji ak góorgóorlu nag ci suturaal sama jëmb ci lépp lu baax. di ci góorgóorlu bu baax rek. yàlla dogal nag bi ma jugee foofu nag dem naa di ñaw dàll di séance ay dàll. ak ñaw dàll ngir lu lépp di ci wut weccet di ko dem di tal sama dimbali sama waajur di ci def di ci gëstu xam-xam. ginnaaw ma jugee loolu nag jaay naa tamit maanaam ay mburoog mayonnaise ak thon yooyu yëpp jaay naa ko. wàllum ndékki jaay reer yooyu. di nuyu waa Jàmm maa fi janatu ñu bari. yoo xam ne ñoo xam ne ci lañ ma xamee. waaw soxna Mère Diop. waaw la koy fàttali maa ngi koy nuyu bu baax di nuyu bu baax a baax soxna ma Mati ca Mars. waaw doom ja yooyu ñoo xam ne bu ma saan a ñëw ba te du ma am xal damay ñëw rek ñaan leen xal ñu jox ma te booba suñu jaxasoo di ma dëgg la dëgg te dem ngeen ba jaxasoo. waaw loolu nag lépp nag mbirum yàlla saa borom la. bi nga ca jógee. bañ ca jógee nag wax dëgg yàlla ñu dem nañ tamit tapissier. tapissier maanaam photo. tapissier photo. def nañ menuisier. menuisier def nañ wecc ko xasida maktab. wecc diwle maktab def nañ téyeer. jigo téyeer wax dëgg yàlla def nañ lépp luñ ci def nag lépp luñ mas a def rek dañ ci sàkku as weccet boo xam ne dañ koy yóbbu ngir gëstu ci xam-xam ndax loolu rek mooy doon suñu yittee luñ mas a def rek sa fuñu ndax li ñuy saf dëgg mooy nañ xam-xam bu leer nañ boo xam ne dañ koy gëstu ndax suñu maam su la nekkoon foofu dañuy fexe ba lañ cay amee ak la ñuy fexe ba di ko gëstu ñu boole ko mu doon dara ñu fas yéene ci jumal lu bari loolu rek moo taxoon suñu gëstu googu gépp boobu bañ koy def nag ñu baree bari xamuñu luñ bëgg waaye loolu rek moo doon suñu ak suñu bëgg-bëgg loolu doo nga la woon ñu continuer doon nag wax dëgg yàlla di liggéey yu metti daanaka mën naa ne liggéey yu metti bu nekk liggéey naa ko waaw liggéey yu metti bu ne liggéey naa ko def naa daanaa liggéey ci machine wàll daanaa ci liggéey daanaa liggéey tamit maanaam ci wàllum jiite juma am na jiite juma yoo xam ne dañ xam nga parfois nit ñi dañuy soxla koo xam ne da leen di nekkal parfois lu Dakar laa ko doon defee dafa am ñoo xam ne dañ daan soxla nit koo xam ne day ñëw seen bërëb di leen jiiteel ñu koy jox dara loolu wax dëgg yàlla def naa ko dem naa nag ci gaal gi yooyu yëpp def naa ko gaal gi tamit dem naa ci mooy liy xew rek dem Espagne liy xew dem Espagne ndeysaan def naa ko loolu nag booba jamono jooju metti woon na tar na jotoon ngaa dem jotumaa dem nag jotoo dem gaal gi moom jotumaa dem waaye bi ma duggee ci gaal gi ba jàngat jëmbi géej ni mel ak tartar bi ma xalaat ne dara day wóoru la te it wax dëgg yàlla ma gëm ne yàlla saa borom da day jox wërsëg ku ko soob dëgg la waaye nag bul bëgg wërsëg ba yàkkamti ko dëgg la ci laa xalaat ne wax dëgg yàlla ndax du ma yedd kenn nag ci koy dem ci gaal gi ndax ñëpp la ñoo bëgg a tekk rek bul xam ku nekk ak tolluwaayam waaw ku nekk ak tolluwaayam waaye nag booba damaa xalaat ne xam ne suñu borom de lu waay gëm ci moom dama la ko jox ndax moo bindi doomu aadama bindaale ko wërsëg wërsëg ba li fekk yaa ngi toog di am yaqin ci jot ci ni mu sonn yàlla ñu jot ca laa gëm loolu nag daal di wàcc gaal gi bi ma wàccee nag am na ci laa ñàkk sama xaalis moom wax dëgg yàlla nga xam ne lu toll ni ñaata nga joxe woon man bi may dem dañ maa boole si 6 charges yi 150 000 laa joxe ma ñi nga xam ne ñee ni dimbali rek boole leen ci
dëgg la waaw 150 laa joxe booba sax jënd naa lu couscous ndax dama jàppoon ne booba damaa jàppoon ne gaal moom ñett fan boo ko amee égaag jëndoon naa couscous ak 1500 meew 1500 nga xam ne daanaka suukar dama ko fàtte woon ma continuer cee noona wax dëgg yàlla jógee fa di liggéey café waaw xis doon nga ma ko nettali mu doon lu daw yaram waaw di liggéey café loolu nag doon na loo xam ne sëñ Saliou bu ma koy nettali nag sama yaram day daw ndax dama cee dund metti café nag bi ma koy jaay metti woon na lool ndax dama daan jël ab tarmuus ba bu nganne da daan yor nag beneen fourne boo xam ne fourne bu nganne la day diis gann dama ko daan téye ni ba sama sidit yi da ngay gis ne maanaam sidit bi day génn mu metti lool sama lu yaram bi da daan toqi mu metti loolu wax dëgg yàlla li ma masaana am nag dama koy gaaw nag jël dugal ko sama menn mag moo xam ne xam-xam moom dama ci daan dimbali lu bari mu def ko yónnee mu may jox ay secret ne ma incha allah rabbi de da nga dem ba jógee foofu ci loolu nga nekk dem di dimbali doomu aadama yi te loolu dama daa doon sama gëm-gëm ma nekk ci nag xëy na benn bis nag li ma yoroon lépp nag jeex ma jël li ma jot a yor yónnee saa waajuru jigéen ci ca suba ga ma daal di leb café defar ko xëy di ko jaay bi may xëy di ko jaay nag ba dem ba ci yoon wi nag mu daal di ma ñëw ci raay bi ci suuf raay bi weñ ñi ci nekk mu daal di koy lonk bi mu ko lonkoo ne waaw bi mu ko lonkee nag wax dëgg yàlla mu daal di lépp daal di tuuru bi mu tuuroo nag wax dëgg yàlla booba yoruma sax ñaar fukk mu maañee nga xam ni café gi da nga kaa lewoon suukar da nga kaa lewoon suukar si la mu ka lépp ba ci këriñ waaw lépp dama ko leboon ñu mu daal di tuuru mu metti daal tar lool daal ma toog fa jooy yu metti woo yoo xam ne suñ Saliou sëñ bi boo jooyee de émission bi yàqu de mu ngi noonu suñ Seexuna Njaay jaar yi mu mel ne bari na lool tamit na lool avant ngay am lii ay sant yàlla rek dem nga ba toog di ko nettali sa aajo yëpp di faju sa aajo waajur yëpp nga koy faj ak ñeneen aajo jaam yi boobaa da ngay sant rek. Saliou boo gisee sax ma. yooyu daanaka du dara waaye lépp da ak sant yàlla rek laa ko jàppe dëgg la ndax loola boobu metti na. te xam naa ci ñu bari ñoo xam ne. ci nii ma jaar ni jaar nañ ci mu metti lool. wallaahi. kon damay sant yàlla bu baax. bu ma ci jaaree nag mu metti wax dëgg yàlla may dajale lu ma am rek def ko ci xam-xam rek. yooyu yëpp ma liggéey ko wax dëgg yàlla nga xam ne maanaam liggéey yi ma liggéey sax mënuma koo lim ndax daa bari. waaw da nga koy tënk rek ndax bari na. te waxtu mi ngi ñuy xoj mënuma ko wax ndax daa bari. waaw ca laa kon ne wax dëgg yàlla di gëstu xam-xam nekk ci. suñu borom dama ci dimbali as tuuti nga xam ne sax àggoon naa ba toll foo xam ne bi ma bëggee soxna sax. dama am ci yenn ci samay mbokk yu ma demoon. bi ma demee ñaan xam bi ma waxee ba dañ maa ree yàq xelu ndaw sax ndax jàpp ne man dama du ma am dara. loolu nag dafa bari léegi ndax damay wax ne ndaw lu mën a doon nañ ko bàyyi ci lu mu ne. ndax bari na ku nekk ci xam-xam wala mu nekk ci xasida wala mu nekk ci di gëstu dara. ñu naan ko da ngay papaal wala da ngay mag lu. te demal liggéey. waaw te wallaahi lazim ñu koy wax. bu am musicien nekkoon seen koñ. nekk gone di ko def. dañ ko cay encouragé. wallaahi am na tamit kay la ñuy wax nañ ko jàppale. waaw léegi nag ki nga xam ne day yëkkati xasida yi wala muy gëstu asraar wala muy def lu baax nañ ko may doole. dëgg te jàppale ko ndax mën naa doon koo xam ne. dana jëriñ ëllëg dara. te menn mag da daan wax. yow mi ci kaw bu rëy ki ci suuf ndax man ngay wàcc ki ci suuf di yéeg. waaw dëgg la te loolu wallaahi dafa am. ndax maanaam am na ñoo xam ne dañ lay xeeb. xeeb gi mooy. kii li muy def mënu ci am dara. dëgg la mënu ci am dara. te loolu dafa day dem ba toll foo xam ne sax xeebaare gi dafay ëpp. te nit wax dëgg yàlla kenn du ko xeeb. ndax nit koo xeeb rek mën naa doon dara ëllëg. wallaahi. te bari na ñoo xam ne dañu daan dem ci ñoom di leen ñaan dara wala ñu soxla ci ñoom dara. dañ ko daan bañ a may sax ndax jàpp ne ñun. dañoo torox. wala jigéewuñ torox sax. ndax ñun Sëñ Tuubaa dañoo gëm ne Sëñ Tuubaa lim ñu bàyyil. muy xasida yi moom saa su ne dañ ciy ne. te it Sëñ Tuubaa moo wax ne képp ku nekk ci xasida yi rus naa sax. maanaam rus naa sax moom nga dund ba faat te gis joxuma lu tax. nit ñi di la coow. wallaahi te loolu moom Sëñ Tuubaa rus na ko moo ne ki yëg rus sa sama xasida yi rus sama gaa gi yëkkati ba ñëpp di ko seen. wallaahi kon loolu ak sant yàlla la. wallaahi loolu nag moom dund nañ ci met daal yoo xam ne dañ daan bëgg a dem sax jumaa ja. dañ ñàkk paas sax nga daan def di dox jumaa ja aller retour. nga xam ne bis bi danaa ci dem ñeent yoon jumaa ja wala juróom yoon jumaa ja.
beneen bi tamit daanaa dem di fekk sama wasila suñu xam surtout Mbàkke suñu soxla bi yàlla fi yàgg loolu te wér yàlla fi yàgg loolu te wér Mbàkke Balla daanaa dem ci guddi ajjuma yi wax dëgg yàlla daan def aller retour bi dox daan dox jaalibatu aller dox retour bi yëpp la ba daan dox loolu nag daan ko bokk ak ay doomu ay donga daara yoo xam ne ñëpp lu baax lañ bëggoon yéen a bokkoon di siyaar bu baax suñ moor ma nga Italie bi ñaan mu metti woon waaw suñ moor bi ñaan mu metti woon loolu wax dëgg yàlla daanaa ko wax lépp dana baax suñu ma nga Italie macha allah suñu borom ni ko fa jox te yàlla gën a yokk Amérique ma nga Amérique waaw Amérique la nekk waaw ñaan suñu borom yàlla na fa yàlla ko yàlla yokkal wërsëg bi ba bari waaw ñu daj ci lu nag wax dëgg yàlla di siyaar bu baax jëmb ju baax suñ Moustapha Mbacke moom suñ Mor doj moom dañu daan teete lu baax buñu daan nekk ci xam-xam beeg nekk ci xasida yi dañu masaan def bu masaan ñëwee dañ encouragé yére bu ma daan sol sax ànd nañ fa ba tàyyi mu ñu encouragé xasida yére bu ma daan sol sax pour mën cee tabaski moom nga daan jox moom Moustapha Mbacke moom sa Daaru Minam wallaay lancim di ko baax macha allah di koo xam ne ko baax la di koo xam ne maanaam bi ñuy njëkk dem Poroxaan yoruñu dara mu ngi daan yóbbu dëgg la loolu mu metti woon yooyu dund yu metti lañ daan dund mu metti lool te it ñi nga nekkal duñ comprendre dund gi ngay dund duñ ko comprendre waaw après la ñuy comprendre man lu ne dañ naa ko ci loolu waaw lu ne dañ naa ko ci waaw kon maanaam wax ne ñëwut a wax sax ci moo ko waxoon ñu ne dara la mu mel ne temps bi mi ngi ñuy xoj da ngay ñëw sëñ Cheikhouna Ndiaye maanaam fi nga toll nii waaw ak sa liggéey waaw ndax loolu nga wax mooy jaar-jaar waaye nag jaar-jaar yi li mu métti résultat bi mi ngi nii waaw résultat bi sëñ Cheikhouna Ndiaye fi nga toll nii waaw sëñ Cheikhouna Ndiaye moom wax dëgg yàlla fi mu toll nii wax dëgg yàlla maa ngi sant yàlla waaw si cant gi ñëwal ci cant gi sant yàlla ji nag mooy lii ma nekk maa ngi ci sant yàlla bu baax ndax maa ngi ci jëflanteeg nit ku weex maa ngi ci jëflante nit ku ñuul te maa ngi jëflante ay kilifa ay borom daraja ñu bàyyee ma seen bopp te yàlla rek tax man tamit bàyyee sama bopp lépp ak ñoom seen i mbir yàlla laa ko bàyyee te teewul suñu borom def na ci tawfeex ba lépp la ñu bëgg ñu ngi koy am loolu nag moo waral wax dëgg yàlla ñu dem ba am ay cabinet waaw ñu mel ne Dakar Mbuur Kees am nañ fay cabinet fee ci Europe nag am nañ fa sax maanaam sax ñoo xam ne li ñuy bëgg ci wàllum saafara ak yëpp rek dañ koy fexe xam libéré yóbbu ko foofa ñoom tamit ñu ko jëfandikoo maa ngi nuyu sama mbokk Modou yu bari sëñ Ibrahima suñ Jatara ak gaa yu baax yu bari rek ñëpp rek boo limee bari rek ñoo xam ne samay xewal la rek ñoo xam ne dañu toog bu mu yàgg wax dëgg yàlla ñu yónnee ma 1 million wala 2 millions addiyee Seydina Muhammad man mii sax damay yónnee waaw yow xam nga ci lu bari loolu maa ngi ci sant yàlla bu baax wax dëgg yàlla ndax loolu lépp rek dafay wane ne xam-xam moo am solo nit ki nag bul gis nit rek am dara rek nga ne damay xëy kaalawu dem defi nangam duy pexe nañ ko bàyyi xel duy pexe waaw ndax lépp lu mën a doon duy ay pexe am na fu nit ko jaar ba sonn ci bu mën ko am te loolu dafa bari léegi nag nit ki da ngay gis maanaam nga mu nekk ci leen da nga ne kii de ni mu def daa yomb wala ni mu def naa nangam déedéet yombut de ñun ni ñu jàngoonte suñu liggéey bi billahi wa rabbul kaaba dañuy dem ba nañ naan dañ ko bëgg a bàyyi sax ndax li tax mooy coono yeeg tartar yeeg métti yeeg yëpp dañ ko dañ dañuy toll foo xam ne ci wàllum ñaan yàlla gii maanaam da ngay dem ba sax jinne yi dañ lay wuy si di la am yu ñu lay def yoo xam ne boo amul dëgg-dëgg maîtrise bi da ngay dof àggal ko sa sago loolu yëpp dañ koy daj coono yoo xam ne coono yi métti la ci biir asrar bi dañ koy daj xaalis bi ñuy jox sax parfois dafay tàng goo xam ne ni dalay jox ay millions yoo xam ne waroo ko jëfandikoo da nga ko war a génnee sarax te loolu lépp lu mu alal ji lu mu bari da nga koy génne sarax te loolu lépp dañ koy daj ay coono yoo xam ne coono yi métti la mbirum ñaan yàlla nag yombut kenn du ko waru koo yombalal doomu aadama ndax yàlla mi ñuy ñaan maanaam ki koy ñaan dafa war a am jukko yoo xam ne daf koy làmbal ba noppi wallaahi jukko yi njëkk nag mooy ak sell akuk laab akuk jub ndax yooyu moo ëpp solo nit ki nag bu sellee laab jub li mu ñaan saa borom defal ko saa yoo ñàkkee sell ñàkk laab ñàkk jub nag loo ñaan saa borom da koy du la ko nangul suñu borom nag day nangu ñëpp ñaan nag ñëpp lay nangu waaye nag dafa am ñaan yoo xam ne dafa gën a gaaw ci suñu borom muy nit ki nga xam dafa jël léppam jox ko saa borom kooka lu mu ñaan saa borom mën na koo nangul di wéetal boromam nit ki nag ni may wax nag damay am ni dafa am nit ñoo xam ne dañuy dem ba toll foo xam ne waxuma la sax liñ saafara bi ñu lay jox waaye lay wax ja ngay wax rek mu dugg seen nopp rek day faj loolu suñu borom da koy def ba ci sax ñun ñii ñu jàng xasida xam nañ loolu parfois da ngay toog di durus xasida am mbokk taalibe wala wax la aajo léegi nii fi mu la koy waxee fekk nga jàpp xasida bi mu la ko waxee ba coupé doo ko toog 5 minutes wala 10 minutes ñu ne la aajo jooju faju na te loola doo defoo ci dara da nga koo dégg rek suñu borom faj loolu nag te suñu borom la ñun nag wax dëgg yàlla biñ nekkee ci loolu lépp nag dañoo nekk nag di defar yu am njariñ yoo xam ne yu am solo la waaw fa laa bëggoon a ñëw muy maanaam biteel yi waaw ci lan lay dox suñu Cheikhouna ak cuuraay yi
waaw cuuraay yi. waaw loolu moom daa mat a ñëw. mooy biteel yu mag yi. waaw muy biteel yi nga gis nii. biteel la yoo xam ne. ubbi doomu aadama rek ci lay dox. ubbi nit ki nga xam ne daa tëju ci dundam. mënut a am dara war sa gëm maanaam yaatuwul. wërsëgam waaw mu gis na lépp lu muy yóotu dafa du ko gaaw jot. mu gis na ay buntu yëpp dafa tëju kii moom lañ koy jox. moom biteel bi ni ko gisee nii nag maanaam ubbi doomu aadama moom moo ci gaaw. am na biteel boo xam ne nag moom mooy raxas yaram lépp lu mu takk moo koy raxas. nga xam ne muy tuut nii moom mooy raxas yaram maanaam ki nga xam dafa sangu ba sonn mënut a gis dara. mu sangu ba sonn mu ci gis dara daal maanaam yaakaaram daal tas. kii lañ koy jox incha allah. tuddee naa ko tuut sa saf dëgg. waaw moom kii nag bari na ñoo xam ne. macha allah ñi ngi yëngu ci wàllum théâtre ñu bari xam nañ kii bu baax a baax. daanaka li nga ko tuddee nii sax moom la ko Cheikh Ndiaye Soso. tudde woon. tuut sa saf la ko tudde woon moom la ko tudde woon. cuuraay boo defee maanaam kii nag. cuuraay la boo xam ne maanaam rab bu nekkee ci yow. dëmm jàpp la. wala ngay tëdd guddi man di tiit. wala nga dem ba jàpp ne maanaam amoo ci sa bopp yaakaar wala jigéen joo xam ne maanaam da ngaa toll ci sa digg ndaw képp ku ñëw. bu ñaan ci soxna bu subaa doo ko gis. moom da koy dindi ci lu gaaw a gaaw moom damay wax ne ñaari po yi rek moom doy na. jurul ngay daal benn. muy yoo xam ne daal maanaam mën nañ cee wax yu bëree bëri. maanaam wàllum seet da nga ne woon jëru nga ma ciy laaj ndax fi nga ci toll. waaye il faut nag nga añ si tuuti maanaam nga dimbale ci. mbirum seet waaw nga leeral waaw mbirum seet moom sëñ Saliou. toll naa ci réew mi foo xam ne wax dëgg yàlla mënu ma cee bëri li may wax ndax. li ma ci wax nit ñi xam nañ ko. ndax damaa doon koo xam ne wax dëgg yàlla ci mbirum seet moom amul benn mbindeef bu may seetal ci àdduna te du ma la gis. mu mel ne xam nga seet yëpp waaye seetub loxo. waaw seetub loxo ci yow laa ko njëkk a déggee de. dafa am seet yoo xam ne seet yu jafe la muy ramli. sama ko man bi may nekk ndaw moom laa gën a man tomb waaw dama ko bàyyi. li ma bàyyi ko dañ maa wax ne ma li fekk amoo 45 ans yi. maanaam doo ko def moo tax ma bàyyi ko. rab mi nag dama ci daan gis ba gisal nit si sax maanaam loo xam ne. dama koy ragalal tudd ci dundam. ba ma ci jógee ci rab mi nag wax dëgg yàlla jàng naa seetu ndox. jàng naa tamit li ñuy wax seetu suuf. yi ñuy def ci suuf. boo xam ne maanaam da ngay tibb suuf si. maanaam nit ki wax ci soxlaam. waaw maanaam nga fas ko ci benn sagaru perkal. fi nga toog nga jël ko teg ko sa biir nopp bii. lépp luy xibaaram dundam da la koy wax. sa góobu mën naa ko. ginnaaw loolu nag ci laa dem nag jàngi xam-xam bi ñuy wax xiraatul kaffi. moo yëngal réew mi ma cee xam nga xam ne maanaam mën naa ne sëriñ su bari ñu ko xam sax sama kër gi lañ ko xamee. dag ma daan wax maanaam Abdoul Fatah Tooxi mi ko bind. bu yónnee woon leetar Sénégal gi. maanaam bu fekkoon muy dund. wala ni borom seetu loxo ga Sénégal. waaw kenn Cheikh naa Ndiaye lañ koy indil. waaw loolu moom damay wax ne sëriñ si ma ko njëkk a nangul sax balaa avant nga ko wax. sëriñ si lañ ko nangu bu baax. ñëpp ko nangu ci man. ndax mu doon lu wér nag loo xam ne. amul benn mbindeef moo xam ne maanaam dama lay seetal du mën a ñàkk a gis. wallaahi. ndax xiraatul kaffi dafa bari ay buntu. te buntu yooyu bari na sëriñ soo xam ne xamuñu ko moo waral. parfois nit ñu seetal ne doomu aadama mu ñëwaat ci man. daa ne ma yow de yaay borom seetu loxo bi. dëgg la ma ne ko lu waral loolu man damaa dem ci keneen mu seetal ma waaye ba ma seetalee la ma wax dama daa liru ci sama bopp. te la ma wax doonul lu ma gis dëgg-dëgg. loolu nag ci ñàkk xam xibaar yi la. te nit ki boo xamee rek ay ak dundam neex. loolu lépp nag maanaam dañ koy def muy mbirum seet mbirum ñaan ci yàlla saa borom mbirum xalwa. nga xam ne seetu loxo boobu moom mën nga cee wax ma nit ki lépp. wax koy saraxam ak couleur yére yi mu war a sol. mën nañ ko wax saraxam ak couleur yére mag bidiwam tabi am raw xaanam ak yëpp lu ne ci woon nañ ko. ndax dégg naa ñu ne couleur jaaru sax da koy génne. waaw couleur jaaru ak couleur yére rek lépp maanaam da bàyyi dara ci sa dund. amul lenn loo xam ne da koy bàyyi sa dund. ki bëgg a xam loolu nag moom faaw day fexe bu jëflante ñun rek. ndax mu ne suñ ko leeral tey. ngeen jaar ci beneen émission bi ñëwaat danaa dama leeralal. wax la ci lu bëree bëri daal. ku ko soxlawoo daal jaar ci numéro yooyu. waaw émission bi ñëwaat danaa la wax bu nekk nam tudd. wax la terrain bu nekk ci la muy dox. incha allah rabbi nam som na yàlla. incha allah waaw kon jërë ngeen jëf mbokk yi Serigne Cheikhouna Ndiaye ngoog jaar jaari Serigne Cheikhouna Ndiaye. waaw mi ngi noonu maa ngi lay sant nag. ci dalal gi. bu mel ne Xasaayid TV moom. émission la boo xam ne émission ñëpp la. émission la boo xam ne tamit wax dëgg yàlla. da nga def ci ñaan bëgg te it day jëm ca kanam day jëm ca kaw. man maa la ko waxoon ba ngay tàmbali ma ne la seen bi dañ ko dégg te dana jël seen bu kawe. wallaahi te loola suñu borom def na ci tawfeex ba tey ji wax dëgg yàlla yokk na. kon ñu ngi ñaan saa borom gën koo yokk saaxiran ma bàcc na. waaw di nuyu borom seen bi sama turandoo Sëñ Saliou Dieng. waaw ñoo ngi koy nuyu baax a baax a baax mooy borom kër gi. waaw Sëñ Saliou Dieng mooy borom Xasaayid TV moom dañoo jaxasoo ci lu bëree bëri. moom Sëñ Saliou ku baax la sama turandoo baax lool. koo xam ne maanaam ku baax la ku dal la
doon koo xam ne nit la koo xam ne nit ku bëgg lu baax la ci bari dañ ci waxtaan ndax moom xam na sama démb xam na sama tey ci bari dañ ci waxtaan tey nag kon ba waxee na la suñu Cheikh naa laa bëgg nga kii yal ma waaw di yàlla ma ci kontaan yow tamit ngay ku baax ngay ko tabe ngay ko yaru yàlla na saa war a defal tawfiix Cheikh ba di nuyu mboolem équipe bi ci kër gi ñi nga xam ne ñooy téléphone yi ak ñi liggéey garab yi ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax ñoom ñëpp defar fii sol ay garab ak cuuraay liggéey bi yëpp beneen yoon sax dañuy génn liggéey bi waaw nga xam ne maanaam da ngay génne nit ñi témoignage sax incha allah danañ am yoo xam ne sax danañ nekk bitim réew bu doon liggéey yu wér yoo xam ne dañ koy génne wax ko loolu moom day am incha allah ndax nit ñi preuve lañ xam te ko amul preuve moom mënoo génn dara waaye ñun nag preuve lañ am ñun doxuñ ci tappale doxuñ ci war doxuñu ci wuruj liñ dox ci mbirum yàlla rek la ñuy dox te it duñ fenal duñ bëgg ci nit ki dara boo fi wax koy fen ndax ñi ngi jaamu yàlla waaye nag ñi ngi am wërsëg wi ñu am nag même bu nit ñi ñoo lawul sax am na nit ñoo xam ne dañoo gëm ba nañu jox wërsëg kon loola ñoo ngi suñuy taalibe lañ te ñoo gëm te dañoo gëm-gëm boo xam ne ñu jox seen alal ñu jox seen dëkk kon maa ngi leen di siyaare di leen nuyu di leen baalu àq di baal ñëpp àq di soññi ñëpp ci ramadan bii ñu jublu nga xam ne ñëpp ñu ngi ci fas yéene di ko wàcc ñu ngi ñaan ci weeru koor bii daal yàlla saa war a def ci tawfiix def ci xéewal ubbi ci doomu aadama yëpp ci barke Borom Tuubaa incha allah beneen émission la danañ ci yaatal lu bëree bëri ci weeru koor gi njëriñ ñi ci nekk ak liñ mën a jëfandikoo ci tàndarma yi danañ ci yaatal bu baax a baax jërëjëf wasalaamaaleykum wa rahmatullah kon mi ngi noonu émission jaar-jaar ñu àndoon ak Serigne Cheikhouna Ndiaye borom xalima gi borom xiraatul kafi mu mel ne ku ko soxla woon numéro yaa ngi noonu ci barre écran bi ngeen jël ko incha allah bi ngeen déggante ak moom jërë ngeen jëf